toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. maanaam li ñu fi indi tey mooy li ñu fi daan indi li ñu fi daan dajale rek moo ñu fi indi ba tey jeexagul bi ñu commencé depuis 2021 ba léegi jubluwaay bi du dara lu dul xoqatal tiital ñii bu ñu defee lii parce que ñoom lañ ci bëggoon depuis 2021 ba léegi ñoom amaguñ ko ba tey te duñ ko am bopp ba mukk nag mooy xoqatal ba nga xamante ni lépp lu ñuy yëngal ak lépp lu ñuy bëgg a def ci seeni ñaawteef ñi reculer ci wala ñi am ci loo xamante ni dañ ciy tiit te loolu jubluwaay bi ñi ne ci kaso gi fu mu toll nii bu ñu génnoon tey lu raw lii taxawaay bii ñuy taxaw tey bu ko raw la ñuy taxawee kon donc ma di leen wax ne leen ñoom ñi jël loolu def ko comme mission damay la ñu war a wax ne leen ñi reculer del ci ginnaaw xam ne lii ñu jublu ak lii ñu bëgg duñ ko ci am bu soobee suñu borom. beneen bi ci topp may wax ak ndaw Sénégal muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw di leen fàttali benn baat bu gàtt rek boo xamante ni Côte d'Ivoire bi ñu jógee seen élection yi bi Alassane Ouattara defee 3e mandat bi ñu laajee journaliste bi wala ñu laaj Macron daf na leen dañ 3e mandat lan moo tax ngeen bañal ko réew tel ak réew tel te nagul ko Côte d'Ivoire ñu ne population bi ñoo ko nangu parce que manifesté wuñ population bi jóguñu loolu moo tax ñoom loolu la ñu am comme alibi moo tax ñu validel Alassane Ouattara 3e candidature am ma di leen wax ne leen jubluwaay bi ñoom ñetti réew yi ñoo ko bokkoon muy Guinée muy Côte d'Ivoire muy Sénégal Macky Sall nag li tax bii jafe ci moom ñee dañ koo njëkk a tëb xam nga naxe boo ci amee mbubb am ci tubay dàll dala ciy të ñoom dañ ñoo nax Macky Sall moo mujjee dàll yi ñee kee am na ci mbaxana te jigu ko kii am ci dàll te jigu ko léegi nag kii moo ci desoon moo tax lii dina xaw a doy waar ci moom lii du lu ñu bett ñoom ñett ñoo ko waxtaane ñetti président yooyu noonu ñoo fi nekkal France lii du lu bett kenn bu yeboo ñu xam ne lii président Ousmane Sonko yàgg nañu ko wax Macky Sall du ko ñuy dialogueel Macky Sall du ko ñuy waxtaanal Macky Sall du ko ñuy naxanteel ñun suñu jotaay bi tey li ci waroon nag bu ñu jógee fii tey jotaay bi li ñu war a dëgmal mooy jublu ci terrain bi dem campagne yi nañu jublu ci terrain bi dem campagne yi buñ ñu détourné li ñu war a def ñoom ñu ngi koy def parce que boo à partir de minuit 1 heure Mermoz comme Marseille ñoo ngay dugg ko génn di nekk ci la ñu war a nekk ñoom ñun nag li ñu war a def ak li ñu war a wax nañ ci nekk mooy nañu dem campagne yi parce que yoon moo ñu ko may droit moo ñu ko may yoon nañu ko may droit moo ñu ko may te gisaguñu dara lu di lu teggi li ñuy may ne dem leen ngeen campagne yi da ngeen war a dem élection lii ñuy def baax na lool rafet na trop waaye ñun dañu war a dépasser lii dañu war a dugg ci terrain bi wax ak góor ñi wax ak jigéen ñi wax ak ndaw ñi dañuy dem élection la ñu wax ñun dañuy campagne yi parce que boo leen xoolee terrain bi pire mu nga ca la war a nekk ñun buñ ñu détourné Ousmane Sonko dina génn détourné Macky Sall mi fa yóbboon Ousmane Sonko yóbbu fa keneen ku dul man mii lu ma jàppee bi ma taxawee procureur moo ne ma juge bi ba xam jàllo moo ne ma Mame Pathé li ma gis ci dossier bi de ak liñ la bindal mooy de wax dëgg yàlla yow da nga doon ñëw tribunal pour seetaan si procès beneen bi ci topp mooy Pastef nga mën a leen 1000% mu ne ma loolu yaa ko wax da nga koy dëggal ma ne ko dëggal naa ko 1000% la Pastef mu ne ma wax dëgg yàlla de gisuma loo def wax dëgg yàlla bu fekkee nag sama kilifa wax na muy procureur awma lu dul placé la nee na naa la placé ma ne ko bisimilah lii la ma yóbbu biñ may bàyyi itam lii lañ ma wax defoo dara demal nga ñibbi waaw dama leen laaj te ñii ñëpp toog fi li ci ëpp ak ña fa des baat bii ma dégg moom la ñuy dégg gannaaw bu ñu ma defee loolu lépp lu ma yoroon ci biti dox nañ sama gannaaw ci ñoo xamante ni maanaam dafa am loo xamante ni dafa reelu parce que jubluwaay bi duñ ko am duñ ko mës a am ci àdduna moo tax may wax ndaw ñi gis nga journée de la femme Saint-Valentin ñun dafa war a xewi suñu réew actuellement ne guddi gi ñu toll amul benn Sénégal bu war a toog di ree dafa war a xewi ci réew mi parce que fi ñu toll ñun dañu toll foo xamante ni àdduna bi yëpp actuellement nii ñun dañ ne ñun ana Sénégal ana Sénégalais yi parce que man dama rus lu mel nii ma lay wax dama am sama benn frère boo xam ne ni bon maire la bi mbir mi amee subitement daf ma woo bi ñu nekkee ensemble di génne gendarme yi daf ma woo quoi maire la quoi muy sama mag di sama frère bi ma woowee ree ma ne ko je te rappelle plus tard bi ma toogee ba dal ma woo ko ne ko mon frère mu ne ma ne ko da nga ma doon woo mu ne ma waaw ma ne ko mais tey du bésu ree ma ne ko li xew tey tremblement de terre la li nga gis tey kenn waru ko ree ci àdduna ma ne ko man dama rus
ni ma rusee gàcce gi ma am tey gàcce gu toll noonu nga war a am après revenir na quoi ñëw na après mu toog conscience am xam naa wax ak moom mu dal bi ma ko waatee après am na lu mu waxaatee ak man moment boobu man mi nga xamante ni yoruma benn ndomba tànk ci dëkk bi gis lii doon raam di ñëw ni ko président Ousmane Sonko doon waxee képp ku toog yaakaar ne lii du dal sa kaw dana raam ba fekk la sa biir salon yegg nañ fa tey lacrymogène bi dugg këram ñu naan ancien lan la mbër la woon wala lan la lu ko gaaj biir këram la toog dafa manifesté wu lu ko fekk faat ko mu xam am na wala amul dañ ne daal mag la woon lacrymogène bi dugg na ci biir kër gi doxee na ca xam naa dafa faatu na kooku est-ce que moom xalaatoon na ne bis bii dana am ba lii di ko ci fekk ak njabootam moo tax ku jàpp ne lii bokkoo ci baat boobu président yàgg na leen ko wax ku jàpp ne mbir mi bokkoo dana raam ba fekk la sa biir salon bu soobee suñu borom moo tax may woo góor jigéen mag ndaw jóg leen Macky Sall du ko ñuy waxal mu ngi defaru mu ngi waaj nañ la jóg campagne lañ war a def nañu jóg campagne yi maa ngi woo tous les sénégalais période bi bu ñu ci tolloo jën amatul géej gi jaay nañ ko jaay nañ jéeri ji amul lu ñu ndaw ji deseeti jigéen ñi nañu jóg ay yaay lañu nañu jóg jiitu ndaw ñu topp ci jigéen ñi yaay jóg leen ndaw ñu topp ci ñi bokk xeex lii ci réew mi mu jógee fii xam nga dama leen wax benn mbir ku yaakaar ne lii dana yomb yéen ñi toog ba tey yaakaar ne lii dana yomb ci yéen Ousmane Sonko na leen mbir boo ko toppee ba muy waaj a jeex day mel ni tey la gën a métti wala tey la soo ko commencé mais boo posé tuuti rek mbir ma yem fa ma di leen xamal ne leen nañu leen jóg def li ñu war a def parce que bu ñu jógul ñun force de l'ordre yi ñu ci bare ñun la ñu àndal mais bu ñu jógee en masse ñoom du ñu sañ dara benn boo xamante ni ñoo nekk ci biir ñoo xamante ni soi-disant nervi ñooy def ñaawteef yi mais du benn force de l'ordre buy def ñaawteef yi mel nii parce que jàngaluñu leen ko xamuñu ko parce que ñoom itam vraiment ni ñu bëggee réew mi yaakaar naa nu ko raw la ñu war a bëggee réew mi moo tax lii ma leen di wax jóg leen ñu dugg ci koñ bi place de la nation fu waay mën a jaar ci réew mi jaar fa dëggal sa campagne wane sa bopp ci campagne bi ñu campagne yi dem élection présidentielle parce que ñoom seen carte yi jëli nañ ko te ñoom lii ñu dugg duñ ci am ndam parce que conseil bi dina délibéré incha allah d'ici demain ou après demain incha allah plus tard bu soobee suñu borom amul fu ñuy jaar prox ndoll bu ñuy jaar ba lii duñu ko dëggal mooy tax ma leen ne xamal ne leen li ñuy wax ñoom waxuñu ne élection du am de seen pièce buñ ci tàbbi ma di ko wax tous les patriotes bu fi teew bu génnee na ko yeggee moromam muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw heure bi dafa war a fekk ñu dajaloo dem jébal suñu bopp ci commissariat yi yoruñu yet yoruñu xeer yoonu dal dañuy takk suñu loxo ñun ñëpp def ay bloc dem ci commissariat yi jébali suñu bopp looloo fi def ñun li ñuy dund jaama ko tane ñun fii ñu toll nii li ñuy dund jaama ko tane dund ñu dara lu nit xam ci àdduna parce que am réew bu ñu demee ba réew mi toll fi man fekkee naa ji Abdou Diouf Ablaye Wade ba muy def marche blom ba maa nga ca kaw otom ba mu takk britale mi ma ànd ak moom mu naan ma lii Abdou Diouf ñeme na ko wala ñemewu ko ma ne ko ñemewu ko mën na ko ab Macky Sall mii avant muy yegg si fii seet si na ma man ak moom waxtaan nañ bi ñuy rey Mamadou Diop 2011 2012 sama tànk yi la seddee waaw kon lii may xeex nii du ma ci gan du yomb ci ñun waaye mënta yomb ci ñoom nañ leen jóg ñu takk suñu ndigg taxaw nañu campagne yi jóg leen ñu campagne yi lii ñuy def nii point yi baax na jotaay yi baax na mais nañ leen ñu campagne yi dañuy dem élection nañ leen campagne yi dañuy dem élection gis nga ñii benn groupe bu ndaw a ndaw ñoo ci des ay màgget yoo xamante ni boo leen xoolee seen kanam yi nekkatuñu sax ay nit boo leen xoolee xam ne ñuy tàggoon na seen sago boo leen xoolee ci plateau yi xam ko amatuñuy waxkat képp ku bokk ci ñoom tey dese tuuti rek loo xamante ni suñu borom def na ko ci yow ci xol tuuti rek ci conscience dootoo wax te xam nga ne lii lu jeex la te xam nga ne lii du dëkk du yoon vraiment ñëpp a ruus àdduna bi ñëpp a ruus maa ngi leen di sant di leen gërëm. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.